Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukkil leen li gën a fës ci bopp xibaar yi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai naka doon bés ba nga xam ne ca la waxtu bay jeex jëm nag ci wàllub immatriculation wu moto yi gannaaw naka ba leen nguur mayee ñetti weer ñoom ñu wëlbatiku sàkku ca woon ngir ñu yokkal leen nguur tegaatal leen ca yeneen ñaari weer yooyu leen ak ñaar fukki fan ak juróom ci lay daal di ndar képp lañu ca daal di nemmeeku daal mooy dawalup moto gi bëri na lool ci biir réew Sénégal waaye naka diwaan bu Kaolack moom jëm ci wàllu bind boobulee gannaaw Ziguinchor ñoom ñoo jël ñaareelu place ba waaye mu mel ni am na ci yenn ndaw yoo xamante ne bii ñu ngi yëngu ci wàllu dawalub Jakarta yëgaluñ sax naka seenu yaram ne bind boobulee am na ndax jéemuñu caa jël benn jéego daañ ca dikk ci biir xibaar yi lu jëm ci naka taxawu gi nga xamante ne bii war nañu koo taxawu ñi caabi faytee gannaaw ngir tamit naka di leen jàppale defal leen ay tàggat ca prison ba ñu nekk ba nga xam ne bu ñu génnaatee du ñu def lenn loo xamante ne bii da leen di delloo ca prison boobule waaye tamit nag ñu delloo si seeni xel wax leen ne daal ci société bi nañu bokk loolu nag doon jamono ji taxawaayu nag maison d'arrêt et de correction bu diwaana bu Kaolack ndax nag juróom-ñetti fan ci weeru mai ba léegi ñu ko ca championnat jëm nag ci wàllu bëre mu di lamb yi nga xam ne ñu ngi koy amal foofulee ca prison ba mu doon ay activités yu am solo yoo xamante ne bii dañuy delloo si ñi nga xam ne caabi fayte na leen gannaaw jëm nag ci seenub dundin wan leen yi tamit ne ci askan wi la ñu bokk daañ ca dikk ci biir xibaar yi waajal màggalu Touba édition 2025 naka ba tax na amal nañu ndaje ca diwaan bu Touba kilifa yi daal di woon koy teewee ñu waxtaanee fa nag lépp loo xamante ne bii jëm na ca diwaan bu Touba ak itamit nag jafe-jafe yi nga xamante ne bii jamono ji moo fa nekk daal di tar lool bokk ci ñàkkum ndox gu tar geeg lu jëm ci wàllu mën nag wàllub yoon doon lañu fa waxtaanee dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane nga keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di àjjuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai atum ñaari junne ak ñaar fukk ak juróom njàppalu Alaaji Libaas Mbay la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba nu lay duggee ci yaatal week faram fàccee bi immatriculation wu moto yi nag ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai gile nag la ñu ko nar a dakkal ndax nag ci réew mi bu ñu nemmeekoo nag nguur dafa daal di jukki woon ñetti weer yoo xamante ne bii moom la may ñi nga xamante ne ñoom ñooy dawal ko tu moto yi ngir ñu bindu seeni moto yooyu lee jaar lépp loo xamante ne bii yoon la tey tamit nag nguur daal dina koy teg waaye ci gannaaw loolu nag ñoom dañu caa daal di sàkk woon yeneen ñaari weer yoo xamante ne bii ñu yokkal leen ko ca jamono ji nag ñaari weer ya mu ngay waaja ndar képp waaye nag ñu gis ne diwaan bu Kaolack moo jël ñaareelu place bi gannaaw Ziguinchor ci lu jëm ci wàllu bindu boobu lee ak Cheikh Tidiane Diagne. ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai bi ñu nekk ci la ñuy dakkal mbind mi soxal wàllug immatriculation ñeel moto Jakarta yi gannaaw bi leen nguur gi mayaatee ñaari weer ngir ñu dabaatal ñetti weer ci gannaaw ya ñu leen mayoon fi mu ne muy juróomi weer yoo xam ne ñu ngi ci mbindu mi ci biir service des mines yi nekk ci Sénégal Aliou Fall président national bi mu ngi dikkaat ki lim bi jote bindu ci diir boobee. 88 000 jakartamaan yu bindu xam naa ni loolu ci 3 mois yi ñu génn la bu ñu yokkee 2 mois yi nag peut-être que mën nañu yegg ñaatu junni te loolu lañu ñaan parce que Kaolack bi may wax moom moo jël 2e position ci immatriculation yi à part Ziguinchor Kaolack moo ci topp te période immatriculation yi boo gisee ñoom ñoo doon manifester mais tey ñoo jël 2e ci inscription yi kon donc day wane xale yi bu ñu déglu ñuy yàq seen xel. ñaata ngeen ci Sénégal. on est plus de 16 032 fukki junni ak juróom-benn au niveau national ñi bokk ci association bi nag mais nag boo doon xool conducteur 2 roues au niveau national bu matul 52 000 yegg na 60 000. muy firndeel ne li des bëri na lool ci lu war a binduwaat ci ay Jakarta men waaye li jot a bindu as néew am na benn projet boo xamante ne teg nañu ko ci table bi ngir waxtaanee ko état jàppale leen ci. loolu tax ñu bind benn projet boo xam ne 10 milliards la ni nga état boo ñu accompagner woo ñu waxtaan dinañ mën a dugal sa kees chaque année 10 milliards. 10 milliards mooy xale bi am ñaari gilet authentique nga am carte professionnelle venant des autorités étatiques comme carte d'identité biométrique yi ñu identifier la xam kan mooy def cek-cek ak kan moo dul def cek-cek xam kan moo ne secteur bi pour bëgg ko yàq am na ñoo xam dañu jóg uniquement pour saltel ko ñu ne kat xale bi bu amee carte professionnelle bi ko jëndee 10 000 francs renouvelable une fois dans l'année nga am ñaari gilet bu nekk 2 000 francs léegi xale bi noonu chaque mois da ngay contribuer ci keesu état 100 francs par jour le mois ça fait 3 000 francs loolu yëpp bu ñu ko calculer ñu ne 573 communes ne Sénégal yëpp mairie boo dem dinañ fa jël ñaari agent yi ñu leen di fay 150 000 par mois. jafe-jafe kayit am na ci yenn dawalkatu moto Jakarta yi tamit fii ci capitalu Saloum diwaanu Kaolack
ci li ñu taataan li ci gën a bëri nag moo di ne am na ñoo xamante ne ñi leen jaayoon moto bi jamono ji dem nañu voyager wala sax ñu daal di ñàkk seen bakkan ñenn ñi dañuy am jafe-jafe ci wàllu chiffre maanaam bu 3 nekkee ci kayit gi numéro sachet bi nag ñu fekk fa leneen lu wuuteeg loolee tax na ñuy yëngatu ci secteur bi di sàkku accompagnement état bu Sénégal la. ñun état boo ñu dégloo dinañ la indil créer emploi ba pare sa taux de chômage bi am ci réew mi dinañ ko wàññi. dogalu nguur bi indi ay xiini mini bu baax a baax ci réewum Sénégal ba sax ay dawalkatu moto Jakarta yu génnoon wàcc ci mbedd mi bi ñu koy njëkk a jël fi mu ne nag li ñëpp di tiit waaye tamit di ko bàyyi xel mooy ne bu fekkente ne prolongation amul jafe-jafe mën naa am ci diggante ñi nga xamante ne ñoo yor wàll kaaraange gi ak ñi yor ñaari pneu yi. Alioune Fall moom mooy président national nag dawalkatu Jakarta yi mu nga ñuy daal di xamal ne lu jëm sax nag ci bindu boobule ba léegi am na dawalkatu Jakarta yoo xamante ni bii bindoo guñu te nag mënatuñoo ñaan nguur lenn ndax la ñu ko ñaanoon yokkal na leen ca te dat ba it tamit nag bari na lool ca ñoom kàddoom ci waxukaayu Cheikh Tidiane Diagne. sunu njaboot lañu mais dafa am loo xam ne man sama devoir fa la yam man li ma mënoon mooy sol sama dàll dem seet suñu autorité yi waxtaan ak ñoom jox leen ñu waxtaan ba juboo ñu may ñu 3 mois 3 mois yi bu mu jeexee wàcc nañ ci terrain ni leen kat 3 mois yi jeex na mais doyul ñoom aussi ñu dawal compréhension woo ñu di nuyu au passage suñu président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nuyu aussi le premier ministre Ousmane Sonko mu jël initiative bi may ñu immatriculation gratuite yi di nuyu aussi suñu ministre tutelle Yankhoba Diémé ndax bu muy def conférence de presse daf ñu woo wax ñu ñaanoon ngeen 3 mois yi jeex na mais dañ leen di yokkal 2 mois loolu ñu koy rafetlu parce que considération weesuwul loolu yëg nañ ñu woo nañu si lépp loo xam ne yëg secteur de route woo nañu si états généraux yi woo nañu si états généraux transport public yi woo nañu si waxtaan woo nañu ba si immatriculation gratuite bi ñu koy yokk barki dem pour 2 mois yi moom yokkal nañu 2 mois yi le 25 mai bi lay jeex ñun aussi lu ñu mën a mooy def nañ ko ndax olof day naan jox benn baaraam joxañ la mais juróomi baaraam ñaan la te nit ki boo ko ñaanee benn yoon ñaanaat ko encore 2e fois vraiment man rus naa taxawaat di leen ñaanaat une 3e fois parce que sénégalais yi en général du ma wax ñëpp mais ñu si bëri dernier moment la ñu xam te yaakaar nañ ne suñu coordination yi ñu am si au niveau national yëpp wax nañ leen message bi ne leen 3 mois yi jeex na yokkal nañu 2 mois na xale yi dem muté la preuve en est bi may dugg si Kaolack di ñëw wàññi naa 209 moto en cours de route matul 30 minutes ñaari nit ñoo ma si romb sol casque kon wala leen xale yi pare wuñu sax pour changer métier bi mais ñun dañuy def suñu kéttalaay kattan rek pour di leen gën a ñaaxaat nañu dem midi gi seen moto yi parce que midi sa moto mooy tax nga ne si kaaraange si tali bi mooy tax boo defee accident ñu mën la jël en charge boo yàqalee oto jaamul wala yëfu jaamul sa assurance mën a fay bu la nit ki yàqalee assurance am mën la fay mais loolu pour nga am ko da ngay fekk nga nekk en règle te ñun suñuy rakka ñoo si ne suñuy jarbaat ñun dañ ci nekk def si ay 12 ans xam métier bi yàgg ci lépp lu leen ci wax rek dund nañ ko man j'ai fait 2 fois choc te 2 fois yooyu bu ma amul woon casque bu ma sol wala amu papier yu complet kon heure bi leneen la ñuy wax te dafa tombé weekend bu nekkoon jour ouvrable si autoroute laa defee choc 2 fois yëpp bu nekkoon jour ouvrable kon heure bi faatu fa yàlla laay def kon loolu ñu dund xam ko gis ko moo tax ñu naan xale yi nañu dem nekki en règle dem wuti ay papier complet bu ko defee policier bi dootu la dàq si tali bi dootu jël ay sens interdit kenn dootu la jàndi kenn dootu la saaga kenn dootu la kar si tali di la fekk sa moto di nangu sa caabi parce que tu es en règle waa ji bu ñëwee lu mu seex yow wa chef ça va na nga def permis carte grise assurance nga jox ko après mu dem yoonam nga dem continuer sa liggéey des nañu dem ñu midi gi seen moto yi ndax midi sa moto mooy tax nga nekk en règle sama casque sama sécurité dëggal jubal leeral chauffeur gros porteur yi ci diwaan bu Saloum nag nekk ci jafe-jafe ndax nee nañu réew mi doxul lu jëm ci wàllu dem ak dikk bi dafa daal di taxaw ba léegi nag dara nekkul ci seen poos ndax jamono ji daal na fekk daal seenub liggéey gi jax lool waaye jamono ji gisaguñu dara di kaddu yu xamle yu Baye Niass Diagne mi président regroupement chauffeur gros porteur yi booloo liggéey bu Kaolack ñu teewlu ko. ñun nag jafe-jafe yi ñu am ci jamono yi mooy jafe-jafe yu métti ndax ku xamoon Saloum xam Sénégal xam ne heure bi heure liggéey la heure la boo xamante ne nii mbooleem ku doon yëngu ci transport yaa ngi ko doon xaar di defaraat sa oto di yeesalaat bu liggéey bi ñëwee nga mën a liggéey normal waaye daal ren liñ gis nii gëj naa am lool gëj naa am li am ren ci méttit ci taxawaay ci ñàkk liggéey ci bañ a dem bañ a dikk doy na waar ñu ngi koy doog a gis liggéey bi taxawaay bu métti bi mu taxaw ren nag moom doy na waar trop ak événement bi ñu jub si événement bi ñu génn métti woon na lool xawaay xam nañ ne événement bi ñu jub si mooy gën a métti parce que liggéey amut borom kër bu ñëwee xëy si taal otoom sax di ko të ndax oto yu gaare ba nga xamante ne da nga koy bëgg a taal sax ba tey nemu ndax lan ndax ñàkk liggéey oto yaa ngi nii ci garage bi fees fi dell sonn nañ trop ñun ak lu transport lourd képp koo xamante ne tey ngay transporteur ngay chauffeur wala ngay routier wala ngay lagg-laggal yaa ngi sonn boy bëgg a dee dara waralu ko lu réew mu amul liggéey dëkk bu amul liggéey transport bu doxut transport bu taxaw te xam ngeen ne économie dëgg mooy transport te économie bu fekkee ne doxul rek transport du dox waaye nag transport bu
doxul xam leen ne économie bi sooxe na kon nag ñu ngi lancé appel mboolem koo xamante ne autorité nga ci réew mii ñu lay xamal ne nañ def lu gën a gaaw ci jéem a xool mbir yi lan moo koy saafara ñu saafara mbir yi bu ko defee liggéey mën a am parce que gars yi sonn nañ trop lii daal mooy li nga xamante ne mooy suñ jafe-jafe mbooleem kuy chauffeur kuy transporteur kuy rogajeer kuy lagg-laggal képp koo xamante ne baana te nga yëngu ci oto te oto tax laa jóg rek ñu ngi wax ne sonn nañ tey sonn nañ démb ñu ngi bëgg saafara soo xamante ne daal gouvernement bees bi dinañ ci indi saafara soo xamante ne bu soobee yàlla ñun dinañ gisaat suñ bopp comme ni ñu daan gisee suñ bopp waaye fi ñu toll nii daal réew mi moom métti na lool. beneen jafe-jafe boo xam ne sax nag chauffeur si jamono ji ñu ngi koy jooytu gannaaw ba ñu nemmeekoo ne nag léegi tey nawet bi daal di dugg si te yoon yi ci diwaan bu Kaolack baaxul benn yoon rawatina nag yoonu Pont Noir doon nag yoon boo xamante ne bii chauffeur si dañu fay faral di fa am jafe-jafe ndax seeni oto yu bëri daf fay faral di fa yàqu bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Baye Niass Diagne ñu teewlu ko. fi mu toll nii nag nawet baa ngi ñëw yaakaar naa ne fii ak ñaari weer ci kanam wala fii ak benn weer ci kanam dinañ gis ndox incha allah bu ko yàlla dogalee waaye nag dama bëgg ñu jubluwaat ci yoon yi nga xamante ne mooy jafe-jafe yi ñu am ci yoon yi rawatina jafe-jafe bii nga xamante ne ni maanaam képp koo xamante ne jóge nga Gambie wala nga jógee Guinée wala nga jógee Ziguinchor yaa ngi dugg ci Kaolack ci diggante Pont Noir doy na waar trop. Pont Noir diggante boo xam ne motu sax 200 mètres mais lañ fay daj mbur daju ko ci taal ñu bëgg nag ñu ngi leen di ñaan autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo fay jaarloo oto yi ñu dévier leen oto yi ñu jaar ci kaw route nationale ba keroog ñu koy defar parce que foofu ni mel ku fay jaar léegi tey nga ñàkk sa oto bi parce que gis naa fa ku fa damm laam gis naa ku fa toj pëna gis naa ku fa damm sasi lu ne nit ñaa ngi ko fay daj mu nekk loo xamante ne ni chauffeur yëpp a ngi koy jooy transporteur yëpp a ngi koy jooy client yëpp a ngi koy jooy mbir la moo xamante ne ni ñëpp ci Sénégal secteur bi doy na concerné rawatina ñi nga xamante ne ñoo nekk ci économie bi baaxul cim réew baaxul ci économie ndax kat am na loo xamante ne gaspillage la ndax xool foo xamante ne boo fa jaaree sa oto yàqu nga fay jaarale sa oto bi loolu ku fa yàqul itam na nga xam ne yow moo fa jaarloo oto bi yow yaa yor responsabilité yi kon nag nawet baa ngi ñëw nañ defaraat pono yi te duudaan yi bëgg nañ ngeen jóg ci parce que itam jël tali defar ko mu jub lool baax lool waaye nga ne fa dallab duudaan te amul benn signalisation duudaan boo xam ne amul signalisation nag lañ doon bañ muy accident mën na créer accident parce que itam duudaan boo jamee faar ñu jam la faar dajeeg ci duudaan boo xamante ni amul benn signalisation problème mën na faa am kon nag ñu ngi ñaan autorités yi ñoom itam bu dee dégg nañu ñu jéem a xool naka la ñuy def pour contrôler waat duudaan yi ci réew mi defar leen fa signalisation boo xamante ne sëfar bu ne ko tay faar dina gis ne lee duudaan la mu teggi tànkam ndax kat loolu day indi accident nawet bi nag mu ngi nii di ñëw kullu kuy sëfër ñu ngi lay ñaan nga defaraat say bale jéem a xoolaat pneu itam ngeen def ndànk ci nawet bi parce que xam nañ ne pneu bu daw noor du daw nawet waaye pneu bu daw nawet du daw noor ñu jéem a defaat oto yi entretien te jéem a def ndànk prudence. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees si tax ngeen koy teewloo ca biti réew kuréel gi nag di jokkalante lëkkaloo ak Inabel ci amal nag ndaje fii ci diwaan bu Kaolack ñu waxtaan nag ak ñaax ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbay mi sàmm gi ak napp gi jëm nag ci waajal nawet gi ak mbirub wécceeku alam gi ndax yi tamit nag baykat yi mën a xam alam gi ni muy doxee Kalim ba daxa jóp kuréel gi la di jokkalante ci lëkkaloo bu am solo bi nga xam jot nañ ko def ak kuréel gi nga xam moo di Inabel ñoom ñooy jot nañ amal nag ab ndaje bu am solo fii ci dëkk Mbosi Kumba jigéen bi dajaloo fi na ñi nga xam ne ñu ngi ci wàllum mbay càmm ak napp ci lu jëm ci wàllum sensibilisation ci nawetu ren bi lee Serigne Fall moom mi la nag moom moo yor wàllu communication bu kuréel bi lee di jokkalante yi. waaw tey nag dañ fi ñëwoon daje ànd ci ak suñu partenaire bi ñuy wax Enabel mi nga xam ne dafay yëngatu ci benn projet bu ñuy wax sécurité alimentaire ak résilience des systèmes alimentaires mu nekk projet bu am solo boo xam ne dafa ñëw pour gunge suñu mbokk baykat yi dans le contexte du changement climatique pour que ñoom la ñuy liggéey mu mën a méngoo contexte changement climatique bi pour que ñu mën cee am ay meññeef yu baax. ngir gën a mën a wéyal xibaar bi nag dañu ko jaar na ci ay jumtukaay xarala yu yees yi li nag ngir kat baykat yi ñoom di jon information ci lu jëm ci wàllum taw bi maanaam wàllum jaww ji. partie bi nga xam ne mooy partie wasaare xibaar rawatina xibaar yu tukkee ci waa météo ak ay conseils agricoles daf koo jël dénk ko Jokalante moo waral tey Jokalante ñëw fii organiser benn atelier invité li nga xam ne ñooy baykat yi nga xam ne ñoom ñoo tax projet bi jug ñu woo leen waxtaan ak ñoom pour xam durant toute la campagne waxtu bu nekk
nekk yan xeetu information la ñuy soxla pour que ñun xibaar yi ñu leen di yónnee mu mën a méngoog li nga xam ne mooy calendrier cultural bi moo waral tey ñu def fi daje lël waxtaan définir benn planning boo xam ne moom mooy permettre ñu mën a jàllale xibaar yi. ginnaaw ndaje bi nga xamante ni jot nañ ci weccu ay xalaat ak atelier de partage yu am solo li ñuy xaar nag ci ñooñu lee bokk na ci gën a wéyal xibaar bi ba ñëpp nag mun sa jotee. waaw lu ñuy xaar ci ñoom mooy ñu wasaare xibaar yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi mooy information yi nga xam ne moom lañ leen jox ak numéro yi nga xam ne moom lañ fi bàyyi ñu mën ku ci gis dara sa tool wala loo xam ne bëgg nga koo leerlu nga woote ci bàyyi ci sa laaj. ci waxtu bi nga xamante ni nag ñu ngi dugg ci li nga xam moo di nawet bi lee kuréel gi nga xam moo di Jokalante nag moom mi lee jaar ko ci plateforme bi ni mel taxaw na temm ngir kat taxaw baax a baax producteurs yi moo xam ci farni yépp ci wàllum saytu jëm ci wàllum suuf si wàllum jiw bi ba ci nag ay xabaar jëm ci li nga xam wàllum jaww ji ginnaaw ndaje bi ni mel nag ñoom producteurs yi nga xamante ni daje woon nañ fii am nañ ci mbégte ak contentement lool wante nag am ci satisfaction ndax jàpp nañu ne lépp dana bokk ci li nga xamante ni day gën a dundal wàllu mbay mi fii suñu réew di Sénégal. Serigne Fall moo yor nag kàddu kuréelu Jokalante mu nga ñuy daal di xamal taxawaayu kuréel gi ci nag jëmale ko ci xarala yees ak xibaar yi nga xamante ne bii dañu ko cay jox baykat yi ba wàllu mbay mi mën a méngoog jamono te xibaar ya dañu koy jaarale ci yoon ba kàllaama ga ñu koy joxe doon kàllaamay baykat beeg kàddoom ci waxu kay Aliou Badara Diop. Jokalante benn entreprise la bu nekk Dakar bi yëngu ci wàllum xarala yu bees yi wàllum tasum xibaar nekk entreprise de communication bi nga xam ne dafa méngoog jamono ndax gis nañ ni àdduna bi léegi dafa dem ci lu ñuy wax mooy digitalisation de sorte que ñun en tant qu'entreprise ci loolu la ñuy gën a yëngu ci wàllum mbay mi surtout dañ cee boole digitalisation pour que àdduna nu muy doxee ñu fexe mbay mi aussi méngoog doxalinu àdduna moom moo tax ñu am plateforme yoo xam ne moo ñuy permettre ak foo mënta nekk ci Sénégal mën nañ laa yónnee ay xibaar yu accessible ci kàllaama bi nga xam ne moom nga nàmp donc mu nekk lu am solo donc loolu dina permettre ñi nga xam ne ñoo koy jot ñu mën a def benn planification ci seeni activité mën aussi bu ñu planifier ba pare ñu mën a xam yan décision la ñuy jël par rapport ak ci kañ la ñuy bay ak kañ la ñuy ji ak ban waxtu la ñuy def traitement et cetera donc loolu dina leen musal ci ay pause pluie ak yan waxtu moom mooy am ay ëgg et cetera ay pluie hors saison pour que ñoom la ñuy bay ñu mën koo def foo xam ne fu wóor la donc ci gunge boobu la ñu nekk en tout cas di ci gunge baykat yi di ci gunge pêcheurs yi di ci gunge aussi nappkat yi ñooy pêcheurs yi di ci gunge aussi éleveurs yi demee am na aussi ay démonstration yi nga xam ne def nañ ko ci naka la ñuy jotee message yi ndax àdduna dafa jaxasoo ku jot message rek mën ngaa jàpp ne peut-être ay arnaque la wala dara mais message yu ñuy joxe ay message yi nga xam ne da lay jox ay xayma wala ay prévision climatique ci nawet bi en même temps di ci toftal ay conseils agricoles donc képp koo xam ne jox nañ la jot nga message bi rek wala jot nga numéro bi rek boo demee ci seen mbootaay yi nga xam ne ñoo leen yebal ñoom ñoo ko war a jël wasaare ko pour que ñëpp am numéro pour que ku nga xam ne jot na xibaar rek wala sa téléphone sonné rek nga xam ni ñii waa météo projet résilience climatique bu Enabel la ñu xam ni kat loolu moom moo war a nekk seen taxawaay donc lu ñuy xaar ci ñoom mooy ñu wasaare ko seen membre yëpp xam ko te fait que information yu ñu leen di jox aussi ñu xam ne àdduna moo demee noonu ndax léegi mënatoo bay te doo sukkandiku ci information climatique moo tax xibaar yi nañ ciy bàyyi xel te lépp lu ñu leen ci jox ci tegtal ñu koy jëfee te ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal tamit bokkuñu ci ñi nga xam ne seen numéro yi dugal nañ ko ci base bi ñoom bu ñu jotee ñu mën koo wasaare ñooñu pour que ñooñu aussi mën cee jariñu loolu daal la ñuy xaar ci ñoom. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. soobu nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewlu fépp ca diwaan bu commune bu Mbadakhoune ka woon Kër Baka ba ca diwaan bu Latmingué réinsertion sociale nag jëm ci jubali wàllum ñi nga xamante ne bii caabi da leen a faytee gannaaw jubbanti ga nga xamante ne bii moom la ñuy faral nag di def ca ñoom ba suñu génnee du ñu defaat la leen fay dugal doon nag li nga xamante ne bii maison d'arrêt et de correction bu Kaolack mu nga cay taxaw am nag lu ëpp ci juróom-ñeenti téeméeri ñi nga xam ne ñoo caabi moom la faytee gannaaw te ñu faytee ca bërëb boobule ñu ubbil leen nag yoon ci jàppale leen tàggat leen waaye jubbanti leen ba seen xel dellu siwaat ba tax na juróom-ñetti fan ci weeru mai ba léegi ñu ngi ci championnat jëm nag ci wàllu bëree mu di làmb ak Ndeye Fatou Cissé. Il y a un comité d'organisation, c'est des pensionnaires comme ñoom loolu lañu mettre au premier plan ñun dañ leen di accompagner loolu aussi dañ leen di permettre ñoom suba su génn am na ci ñoo xam ne fii lañ xamee seen capacité d'organisation. Réinsertion sociale muy si biir mbaa si biti kilifaay administration pénitentiaire nekk ci initiative yi ngir préparer bu baax ñi caabi féete ginnaaw ba suñu génnee duñu am benn jafe-jafe ngir bokkaat dëggal seen bopp waaye tamit fexe ba diir ba ñu nekk foofee ñu nekk ci ay activités yu leen di dolli. kaso du rek ñëw tëju te ngay jëfandikoo sa xel loo am ci talent daal dañ koy jéem a dundal dañ koy jéem a suuxat.
seeni droit yëpp la ñuy sàmm. ca maison d'arrêt et de correction bu Kaolack démb nekkoon ñetteelu alxames gannaaw ndoxteelu championnat de lutte xam ne nag mi ngi kon ci 5e édition wam. mineurs yi ak majeurs yi duñu leen mettre en compétition mineurs yi dañ leen defal seen kiiw bopp bu ñu demee daal bu ca final ba bu ñu compter combat yi dina jege ñeent fukki combat parce que am nañu juróom fukk ba jëm 60 lutteurs la participation moo ñu gën a amal solo nit ñi yëngatu daal. cour bu ñu defar ba mu mel ne arène administration pénitentiaire beek détenu yi nekk ci ab complicité bu am solo terewul nag mission de sécurité ba doon wéy ca bërëb ba démb nekkoon bés bu ñu jagleel ñi ñu dippee ay poids lourds. jeudi bi muy le 29 moom la ñuy def mineurs yi après nag jeudi ba cay topp su ma juumul le 5 mooy doon demi-finale yi léegi samedi nag 14 juin c'est la grande finale. Contrôleur Pape Modou Diouf di directeur maison d'arrêt et de correction bu Kaolack. comme fii milieu carcéral la ñu nekk objectif principal bi mooy fexe ba nit ñi duñ toog rek ne yàcc ne yasar donc loolu tax bu weesoo football bi lamb ji dañ koy def am na yeneen activité ay damier ay scrabble yooyu yëpp day am tournoi am na aussi ay formation ci biir muy côté jigéen ñi comme côté homme yi dañuy aussi fexe événement bu am ci biti dañ koy jéem a dundal parce que c'est des moments yoo xam dañuy profiter am ñu invité ñu ñëw bokk ci participer ci contribuer ci sensibilisation wala ci formation wala ci éducation par des conférences et cetera parce que souvent soo bàyyee noonu rek ay clan mën na formé wu ci biir wala toogaay bi noonu mën na indi yenn frustration yi mais gis nga ni mu xumbe nii fii lañ koy el di waxtaane fii ba balaa moo kii ñu dugg ci nawet bi nekk ci yeneen activités nga xam ne mën nañ ko def ci nawet bi ñu def ko ni ñu koy gisee nii am na ay talent ñoo xam ne le jour de la finale dina am partenaires yoo xam ne bu ñu ñëwee li ñu xool mooy ñii li leen mën a def ba jàppale leen parce que am na mbër yoo xam ne fii am na ci ñoo xam ne génn nañ jot nañ leen a dégg ci arène nationale ñu am ay combat donc yooyu aussi benn la ci objectif bi même bëre bi mu ngi fii waaye beneen activité bu ci nit am dañ ko ciy dugalaale. li ñu dippee réinsertion sociale di lu am solo foofee nag la administration pénitentiaire beek détenu yi di xaar ñii di partenaires sociaux yi ngir gunge gi war ba mu nekk ci biir mbaa ci bitti njurteef ya ci ñëpp di xaar mën a doon kon lu antu. mission préparée à la réinsertion sociale yemul ci administration pénitentiaire rek société bi yépp ci war a jàpp. Contrôleur Pape Modou Diouf mi directeur maison d'arrêt et de correction bu Kaolack mu nga ñuy daal di xamal ñoom seen taxawaay jëm nag ci seen mission mooy nag jàppale ñi nga xam ne caabi dalee na faytee gannaaw ba suñu génnee nag seenu njëriñ gën a mën a yokk ci société bi te mu ñuy xamal nag ne kaso yooyu lee lu ci ëpp ca ña fa nekk ay ndaw lañu kàddoom ci waxukaayu Ndeye Fatou Cissé. établissement pénitentiaire la ñu wax te établissement pénitentiaire bii man li ma ko considéré mooy comme militaire bi nga jël yóbbu ko Bango pour former ko après mu nekk beneen nit xam dëkkam nekk un bon citoyen établissement pénitentiaire nag su bu ñu ko waxee dafa war a répondre ci mission am dëgg y a tout d'ailleurs on parle de l'individualisation de la peine parce que su ma jëlee exemple kooku chaque condamné par rapport ak peine bi ñu ko condamné war nañ ko mën a trouver benn stratégie de réinsertion sociale kii lu mu laaj parce que am na ñoo xam ne condamné lañ leen mais am nañu liggéey c'était des de famille et cetera kooku xam nga ne laajul formation kooku leneen la laaj nan ngay def ba liggéeyam boobu du ko ñàkk fameem du dispersé wu maanaam njëriñ bi mu amoon ci société bi du génn souvent ñuy jóge ci biti ñëw fi dañ naan xamul woon ne ndax lii am na fi n'empêche nag sécurité bi moom d'abord c'est la première mission d'ailleurs mais damay wax toujours que ne sécurité bi mu ngi ci préparation à la réinsertion sociale si les gens sont occupés nga permettre seeni waajur di leen seet si nga permettre seeni formation di am ñuy faju di lekk bu baax wax dëgg yàlla loolu daal ci lañ jublu ay xale lañu surtout xale yi kaso bi dafa bëri ay xale yoo xam ne xam naa ne ku leen fekk si fii mën nga leen a dimbale parce que compétition yi au-delà di xeex maanaam yàcc ne yasaaral bi day tax nit ki aussi parce que la plupart dañu naan dañoo jàdd yoon moo tax ñu indi leen fi mais gis nga compétition yooyu mënoo ko def sans yoon te gis nga ni mbooloo mi toll mais doo fi gis xeex bu jóg doo fi gis benn forme de violence foog naa ne yow loolu mën nga koo seede doo ci gis benn forme de violence li ciy des nag mooy te mooy profito rek defal leen plaidoyer yi ñu dimbale leen ci longue détention préventive yi daal détenu yi à chaque fois mooy doon seen principale doléance ñu dimbale leen ci bu baax a baax. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
dañuy woy dem ca diwaan bu Touba ak wàjjal màggalu Touba édition 2025 nag ñu amal ca ndaje kilifa yi daal di woon koy teewee ñu waxtaanee fa nag jëm ci wàllu màggal googule gannaaw nag ba ñu nemmeekoo ne diggante fii ak màggal waxtu bi bëreetul dara ba tax na li ñu war a lijjanti ca diwaan bu Touba muy ay jafe-jafe ñu war koo saafara bari na lool bokk na ci wàllub ndox mi wàllub mbënn ba ci wàllub yoon dajeb wàjjal màggalu Touba ak Mamadou Moustapha Mbaye. édition 2025 bu grand màggal de Touba jamono ji ñu ngi koy waaj bu baax a baax waaye Serigne Ousmane Mbacké moom mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi ci wàllum coordination bi di wax ne ñetti weer dafa tuuti lool ngir wàcc événement bu ñu toll. waaye mbokk yi bu ñu xoolee dëkk bi tey ni mu mel ci nekkin jëm ci yoon yi xam nañ ni feeg màggal réglé fi lu am solo xaju fi waaw màggal gi ñetti weer yi donte ne yéen yi mi ngi fi temps bi du ko may loolu nag defe naa teel ci jóg mooy li koy réglé boo léegi occasion la nag député askan waa ngi fi yàlla def na ci sunu gox la dëkk ñu porté loolu dañu soxla dañu bëgg waajtaayu màggal dafa doon lu nga xam dañ koy waaj bu màggal jàllee jëm si waat ci màggal mooy tax ñu mën cee dem ak sago pas à pas lu ñu fi réalisé ñu mën ko saytu na mu waree ba xam ne lii tegul ci aw waaye yàgg naa ko wax fii ñetti weer gëw ma ni mënees na cee réglé lu bari beneen koñ bi ma bëggoon a wax mooy li jëm ci ndox mi may sàkku rek ñu gën ci sensibiliser nit ñi rawatina waa Touba waaye dafa mel ni dafa am aw dig bu am diggante population wu Touba ak service yi yor ndox mi muy diggu confiance ndax bu fekkee service public la ñoom kóolute moo xaj seen diggante population yi ak service dafa mel ni kóolute googu nag ay at yu bëree dafa tegaloo ay jafe-jafe yu métti di dox ci diggante bu kóolute googu amatul. mu nekkoon comité départemental bu développement ñeel màggalu Touba gi nga xam ni kon ñu ngi ko doon waajal ci teewaayu préfet ay kuréel yu bare teewe woon ko waaye nag njàqare ba léegi mi ngi wéy ndaxte xam nañu ne màggal gi ci biir naaj bi lay doon Mamadou Moustapha Mbaye Touba Alfayda FM. dañuy woy dem ca diwaan bu Vélingara conseil départemental ba amal taxawaay bu am solo defar ay table banc yu bëri nag jébbal ko école yi ngir nag gën a mën a suqali lu jëm ci wàllu jàng ak jàngale gi IEF bu Vélingara nag daal di koy rafetlu lool Maguette Diop lay woyoo kàddoom Yacoub Fall moo ko taataan. lii lu rëy la parce que dana permettre ñu soulager xale yi parce que problème mu table banc problème majeur la fii en début d'année bañ defee recenser besoins yi ñu ngi si woon à 800 un déficit de 800 tables banc à résorber c'est vrai que entre temps am na tuuti table banc yu ñu recevoir ay stock yu nekkoon fii yu ñu distribuer et ça a permis un peu d'alléger la pression mais lii ñu jot nii yaakaar naa bu ñu ko distribuer dina gën a permettre ñu alléger pression bi permettre xale yi ñu jàng ci anam bu baax te li ñu gën a kontaan loo mooy président nee na lii mën naa wax lancement donc la am na leneen lii ñëw li nga xam ni peut-être si budget année bi lay bokk jàkkamti nañ jot si te bu yaakaar naa bu ñu ko jotee incha allah table banc dootul nekk problème fii Vélingara surtout dans le moyen te li mu wax tamit nii bëgg nañoo jàppale si réparer table banc yi yàqu loolu moom dañ koy accueillir ak les bras ouverts di ñaan yàlla mu gaaw pour que carcasse yi nekk si table banc yi ñu xool nan la conseil départemental nan la CGE école yi aussi fexe ba jàpp ba table banc yi nekk ci école yëpp ñu mën leen a réparer di ñaan nag aussi di ñaax xale yi di ñaax enseignants yi ak communauté ñu fexe ba lii ñu am nii ñu préserver ko pour mu bañ a gaaw yàqu parce que ni ma ko gisee nii ay table banc de qualité la yaakaar naa bu ci xale yi di taxaw di ci foofu di tëb yaakaar naa mën na durer ay années te loolu nañ leen di ñaan loolu nag sensibilisation la di commencer si principal bi di jaar si professeurs yi egg ci élèves yi ba lii ñu leen jox nii ñu mën ko préserver. dañuy des sax nag ci kaddu Maguette Diop mi nga xam ne moom mooy IEF bu diwaan bu Vélingara ci beneen fànn mu jëm nag ci bés bi nga xamante ne bii amaloon nañu ko mu di bésub sargal ñu jagleel ko nag ñi nga xamante ne bii ñoo di ndongo yi nga xam ne xarañ nañ lool ci seen wàllu jàng ak jàngalekat yi nga xamante ne bii dañoo toll ci waxtu noppaleku tax na mu jukki fay kaddu ñu teewlu ko. journée bi tey ji dañ doon récompenser ñi gën a méritant système éducatif bu ñuy xayma ñi ñu récompenser am na 109 élèves yu ñu récompenser am na 12 enseignants yoo xam ne aussi honoré nañ sargal nañ leen parce que dañoo jeexal dañuy dem retraite am na 48 écoles élémentaires aussi yoo xam ne def nañ ay résultats yu baax a baax yoo xam ne sargal nañ leen mais aussi 12 collèges aussi yoo xam ne def nañ ay résultats yu baax yu ñu sargal voilà un peu nombre écoles yi ñu sargal tey ji ak élèves yi am en plus aussi xale yi gën a distingué wu ci jeu gëstu aussi sargal nañ leen récompensé nañ leen mais aussi athlètes yi muy sport scolaire aussi xale yi ci gën a góorgóorlu aussi sargal nañ leen tey ji waaye jigéen ñi moom foo fekk moom souvent ñoom ñooy battre góor ñi moom
xoolee résultats yi ñu am fii yu si bëree bëri jigéen ñee ko remporté booy xool fii tey ji sargal nañ au moins 9 élèves yoo xam ne dañ leen présélectionné woon si concours Mariama Ba aussi 9 élèves yoo xam ne dañ leen présélectionné woon aussi si concours lycée Rama donc pour wax ni daal jigéen ñi comme góor ñi aussi ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. science ak mathématique yi moom naka la njàngale mi demee ci département bi. waaw ñu ngi góorgóorlu parce que am na ay prix yu ñu joxe en mathématique mais di gën a ñaax jàngalekat yi ñu gën a jàppale élèves yi ba gën a ñoŋal jàngale mathématique bi problème bi moom du fii donc Sénégal gi yëpp la xale yi am difficulté mathématique te si loolu am nañ benn projet bu ñuy wax PAM bu ñuy accompagner pour def ba nga xam ni nan lañ gën a mën a ñoŋalee jàngale mathématique bi te yaakaar nañ engagement enseignant engagement communauté yi engagement CGE yi bu amee rek incha allah xale yi seen jàng mathématique dina gën a baax. ban message ngeen lancé askan yi parents d'élèves yi comité éducatif. waaw ñu gën a jàpp ci école gën a jàpp aussi ci organisation journée bi parce que dafay laaj moyens yu bari yoo xam ni écoles yi ñoom donc amuñu ko IEF aussi amu ko il faut ñu am accompagnement partenaires yi et ki njëkk ci partenaires yooyu moom mooy collectivités territoriales yi bi nga xam ne peut-être IEF mooy seen bras technique di leen liggéeyal donc soxla nañ seen accompagnement aussi des partenaires techniques et financiers soxla nañ ko accompagnement aussi bonne volonté képp koo xam ne daal jàngale ñor na la ñoo ngi lay ñaan nga jàpp ci ba nga xam ne véritablement li ñu def ñu mën a continuer di ko def ndax day créer émulation chez les élèves te aussi fierté la devant say xarit devant communauté bi yëpp ñu sargal la loolu fierté la te day créer ak émulation donc di ñaan communauté bi askan wi ñu gën a jàpp ba journée bi ñu mën a continuer di ko pérenniser. ca ndajeeb sargal boobule sax nag ca diwaan bu Vélingara kii di wéy ci turu nag Seyfoulaye Balde doon waajurub ndongo bokk na ca ña nga xamante ne bii jox nañ leen daraja bu mag ca bés boobule ndax nag gis nañ seen taxawaay jëm ci wàllub éducation ca diwaan bu Vélingara ci teewaayam mu yëkkati kàddu ñu teewlu ko. tàmbale rek ci sant ñi nga xamante ne moom mooy comité d'organisation bi parce que bu ñu toogee ba préparer journée bi ñu seen xel dem ci man donc en tant que citoyen simple et habitant de la commune de Vélingara biñ ma woowee wax ma ko wala mbégte la rëy la parce que dafa fekkoon déjà éducation ak enseignement nekk li nga xamante ne man lu ma itteel la bien que je ne sois pas enseignant je suis parent d'élève te xam naa ne éducation moom moo yor réew parce que moom mooy fondation bi te li koy may doole souvent ñun ñëpp ci war a jàpp donc biñ ma ko waxee dama leen remercier ne leen nag bari naa sama programme véritablement souvent du ma may certains déplacements mais dinaa fexe ba fekkee journée bi te lu ma ci mën naa ko ci def te ne leen aussi au-delà de la journée may engagé wu parce que yàgg naa koo def fii ci Vélingara muy ci lycée bi muy au niveau de l'école primaire partout damay fexe ba di participer ci dooleel éducation bi voilà ñi nga xamante ne nag ñoom la ñu tànn ñu distinguer leen mooy lauréats yi nee naa leen nañu gën a góorgóorlu ci li ñuy defal ko seen bopp defal ko seen parents yi mais defal ko aussi réew mi parce que réew mi compte na ci ñoom compte na ci suñu jeunesse bi yëpp mais ñoom dañ distinguer wu xalaat nañ ne ci njortu bu rafet dinañ bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy réew mi incha allah te suñ ko nekkee aussi nañu xam ne ñun ñëpp Sénégal muy ki nekk fii ki nekk Dakar ki nekk Kédougou ki nekk Ziguinchor ñëpp la état bi boole ci jox leen même loolu nag war nañ ko rafetlu ba pare ku nekk ci ñun ci li ngay yëngu nga fexe ba cohésion boobu ñu am ko ñu dooleel ko parce que loolu mooy suñu njëriñu réew. dañuy desandi ca Vélingara ak concours Salam School bi nga xamante ne bii ñu ngi koy daal di amal lycée Chérif Samsidine Aïdara nag bu Vélingara qualifié na dem final ki nga xam ne nag moom moo nekk Tidiane Ndiaye nekk nag borom xam-xam bi nekk ci gannaaw projet concours boobule la ñuy teewlu ci micro Babacar Diouf. fi ñu ñëw tey dafa am benn concours international boo xam ne 5 pays la concerné dont le Sénégal nag mu def ko dans toutes les régions du pays Kolda nag mooy région boo xam ne dañoo tab 4 lycée Vélingara ci la bokk lycée Médina Yoro Foulah ci la bokk lycée Alpha Molo Baldé ak Alassane Oumar Baldé bu Kolda ci la bokk donc concours bi concours slam la slam boo ko déggee comme poésie la rek mais poésie boo xam ne démocratisé la parce que bu ñu waxee poète rek dafay mel ni élite la groupe bu ndaw la ñun dañu bëgg a poésie bi ñu démocratiser ko te dafa nekk loo xam ne ministère de l'éducation nationale moo bind IAI ne leen concours yi ñu ngi seen région dama bëgg ngeen jàppale coordination régionale yi donc dafa nekk loo xam ne am nañ ancrage institutionnel parce que ministère moo bind lettre li ñu fa nekk ay professeur man mii di wax ak yow ancien professeur de français la conseiller pédagogique laa woon donc ñi fa nekk aussi am na ay enseignants ay étudiants ay élèves donc dañoo def concours bi ñu regrouper les 4 lycées lycée bu ne day compétir choisir benn duo jigéen ak góor buy représenter lycée duo yi daje Kolda ñu def benn atelier d'écriture bi buñ ko defee dañuy gis ne Vélingara vraiment duo bi Vélingara tànn bu Vélingara élite duo boo xam
ne dañ ko war a delloo njukkal moo tax ma ne coordination bi nañu dem Vélingara woote réunion et assemblée duo Vélingara bi naka la prester à Kolda parce que ils sont qualifiés en finale donc ñu ñëw fii nag fekk corps professoral bi yëpp xaar ñu élèves yi ñëw xaar ñu dante ñu ngi ci fête parce que 3 jours yoo xam ne vraiment jànguñu mais dañoo ñëw vraiment ñu déglu duo bi te dëgg nañ li proviseur wax nee na journée culturelle yi ñuy def dañuy def tout pour que slam occupe une place importante ñun pour ñun gagné nañ combat bi. xabaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay jaajëfal baax a baax soxna Mariama ci àjjuma gi xibaaru bitim réew des ko do dafa amoon ci réew bu RDC Congo wax ci nag justice bi nga xam ne jamono toll noonu bëgg-bëggam bokk na ci ñu yëgal li nga xamante ni moo di immunité parlementaire bu Constant Mutamba ginnaaw bi nga xamante ni nag am nañ càkkuteef ki nga xam mooy jëwriñ ñi dénk wàllum yoon gi na nekk foofulee moom ndawal pencu ndaw réew mi nekk foofulee ci réew bu RDC Congo ci jamono ji nga xam ñu ngi ko toppee ci wàllum détournement ci lu toll ak fanweer ak juróom-ñeenti millions de dollars jamono toll bëgg-bëgg li nga xam moo di jëwriñ ñi nga xam ne dénk wàllum justice bi nekk foofulee ci réew bu RDC Congo moo di yëkkati li nga xam moo di lu kiraay bi ngir kañ mën ko entendre ci jamono ñi nga xam ne ñu ngi nemmeeku ni loxoom nag laale na ci détournement boo xamante ni takku na lool. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Côte d'Ivoire wax ci nag li nga xamante ni moo ñeel xabaar bi nga xam ne dëggal nañ ko nga xam moo Tidiane Thiam moom mi la jamono toll moo nekk na ci bopp kuréel gi nga xam moo di PDCI ginnaaw ci yéen ci ay menaces yoo xam jot nañ ko def nag ci ay weer yu ñu génn nag jamono toll mën a si jàppe nag xabaar bi ni mel officiel na ci jamono yi nga xam ne ñu ngi waajal li nga xam mooy élection présidentielle foofu ci réew bu Côte d'Ivoire wante nag ñi nga xam ne yor wàllum yoon foofu lay jot nañ dëggal élection ki nga xamante ni moo di Tidiane Thiam ca bopp kuréel gi nga xam moo di PDCI ginnaaw bi nga xamante jot nañ amal congrès boo xamante ni dajale woon na kilifa yi nga xam ne ñoo yor fànn boobule rawatina ñi nga xam ne bokk ci kuréel gi nga xamante moo di PDCI ñu jàpp ne jamono toll moom ki nga xamante moo Tidiane Thiam moom mi leen nag mooy njiitu ku jégi xabaar yi bitim réew. ñu dem ca Australie wax ci nag inondation yu métti yoo xam ne jot nañ ko fa nemmeeku ba lu tolloon nag ñetti doomu aadama ñàkk seen bakkan wante tamit lu tolloon nag juróom fukki junni doomu aadama yoo xam ne jamono toll moom ñu ngi nekk situation mu jéggi dayoo ginnaaw ci la jot nañ gis nag benn mobilisation bu am solo bi nga xamante ni nag kilifa yi nekk foofu ci Australie jot nañ ko def nag jaarale ko ci ay bateau ay hélicoptère ngir ka mën a sauver yéen ci ay doomu aadama yoo xam ne jamono toll ñu ngi nekk ci biir ndox ma di jànkoonte ay jafe-jafe yu métti lépp na bokk na ci nag wàllum sauvetage boo xamante ni nag engagé nañ ko ñu jàpp ne jamono toll moom mooy yëpp génn nañ ko ngir ka ñu mën a xool nes mën a def ba jàppale askan bi nga xam ne nekk foofu ci réew bu Australie te nag jamono toll ñu jànkoonte jafe-jafe yu métti ginnaaw taw yu métti yoo xamante ni jot nañ ko fa nemmeeku mu jur nag ab tiitaange jëmale ci askan bi xabaar yi bitim réew. wax ci nag diggante réew bu Chine ak réew bu France ki nga xam moo di Xi Jinping nag di njiitu réew bu Chine moom leen jot na amal na ab entretien amam solo ak ki nga xamante ni moo di njiitu réew bu France ci ab appel téléphonique ñu mën a si jàpp ne jamono toll moom ñaari réew yi la dana mën a taxaw temm ngir kat jéem a xool ne si mën a def ba lëkkaloo bi gën a mën a fës wàllum diplomatie bi ak yeneen ni mel appel téléphonique bi ni mel na mu ngi am li ngi ni démb nag ci alxames gi ginnaaw bi nga xamante ne ko fësal ci chaîne bi leen la di CCTV moom mi leen di njiitu réew bu France nag jot na amal ab entretien amam solo ak ki nga xam moo di njiitu réew bu Chine ngir kat jéem a xool ne si mën a def ba relever li nga xam défi yi nga xamante ni jamono toll ñu ngi koy nemmeeku foofu ci réew bu France waaye ne jéem a xool lëkkaloo bi ne si mën a def ba gën ko mën a yaatal ba jafe-jafe yi nga xamante ni askan ñu ngi koy jàngotel ñu mën ko fay jëlee xabaar yi bitim réew. maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax soxna Mariama sant la gërëm la fi lay mi xibaar bitim réew yi yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmm ngam jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom di leen ziar ci àjjuma ji xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak football ci jigéen ñi tournoi UFOA A bay am jamono ji ci Mauritanie démb Mali dafa lapp-lapp yu métti ñi di waar Mauritanie bi dalal xew-xew bi juróomi bal ci dara Guinée Bissau Libéria moo ko daan ñetti bal ci benn Sénégal daan Guinée ñaari bal ci dara football ci Arabie Saoudite démb Al Uxoot dafa daan Al Raïd benn bal ci dara Damak FC Al Fatih moo ko daan benn bal ci dara Al Ahli daan la Al Ittifaq ñetti bal ci benn tey ca Italie fanweeri bëccëg bekk juróom-benn comme mooy laaleeg Inter Milan bu juróom-benn waxtu jotee ba teg ñeent fukki simili ak juróom Naples di laaleeg Cagliari ca Espagne Betis Séville mooy laale ak Valence FC football ci suñu réew ñaar fukkeelu bëccëg bekk ñeent journée mu mujj bi àggale gi démb Guédiawaye football club dafa toog wàlli daan ndam demul ndam dikkul Dakar Sacré-Cœur Génération Foot moo ko fekki daan ko ñaari bal
bal ci benn ci classement bi foofu US Gorée moo jiituwaat ak ñeent fukki poñ ak ñeent Jaraaf topp ci ñeent fukki poñ ak benn Wally daan jël ñetteelu toogu bi fanweeri poñ ak juróom-ñett ci suufu tableau bi Jamono bu Fatick moo fa nekk ak Oslo FA ñaar fukkeelu bëccëg bi ci national 1 ci poule A bi àgg léegi démb ASEC bu Ziguinchor dafa tëw ak AS Kolda ndam demul ndam dikkul la ñu dem ci Chypre club chypriote bi di Aris Limassol daal dinay dëggal démb nag prolongation contrat wu attaquant sénégalais bi di Yannick Gomis football katu fanweeri at ak ñett bi nag daal dinay xaatewaat contrat boo xam te ni dina ko lëkkale club bi ba juin atum 2026 kii di Pape Amadou Diallo fu mu toll nii nag gët yaa ngi ko tegu ginnaaw bi mu defoo saison bu baax ak club bi di FC Metz ca L2 ca France Elieu ñaar fukki at bi nag ñu tàggatee ko ci Génération Foot fu mu toll nii nag Slavia Prague moo si teg ay bëtam bi nga xam te ni moo nekk champion bu République tchèque te qualifié nag ci Ligue des champions gi ñu dëkkmal la ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi Juma Mubarak li ci yéene kaay yi L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé. lan bikum ay waay Moustapha Diop daanu na ca kaso ga ki fi nekkoon jëwriñ ci jamonoy Macky Sall fañ koy toppee këppu kees xalalu askan wi 931 millions yoo xam ne fañ ko waroon a jëndee ay masque si jamonoy mbas mi corona bi source ay yéen a kaay ñu ko xamal l'évidence yéen a kaay moom fa jàppee Moustapha Diop xarum tabaski ginnaaw bu mu ci sampe ab laaj info yéen a kaay ne moom nag fa mel ni moo tànn dem kaso Rëbës ca kanam xàttekat ba mboolem luñ ko doon tuumal fa ko weddi ba tëdd ca naaj wa na dara la defut ba pare bañ ne du consigné ndax defut lu muy joxe xaalis ginnaaw ga nag ay awakaam fa ñoo génnee caution boo xamante ne fa tolloog xaalis bi ñuy toppee Moustapha Diop waaye kenn ci fournisseur ya ñoo ko déposé ba tax avocat yi sàkk ñu bàyyi Moustapha Diop bàyyi bi négandiku takkal ko bracelet électronique waaye xàttekat ba fa bañ ba tëdd ca naaj wa na ko hëy faa lay xamal leen fournisseur bi caution boobu mu joxe moom mën na koo amal njëriñ mu bénéficié wu ci waaye keneen ku ko mooy déedéet ñeneen ñun tuumaal mënuñoo bénéficié ci caution boobu maître Baboucar Cissé kenn ci avocat Moustapha Diop yi ne man dogal bi ñu attekat bi jël yóbbu Moustapha Diop kaso bettut ma de yow fa ngay xool ñun bi ñu yeggee rek fekk nañ ñiy garde nit ñi ci kaso gi taxaw di xaar ngir jël ko yóbbu ko ca kaso ga man bi ma leen gisee rek faa wax na ñii daal kon jël nañ dogal bu yàgg moo tax yëf yi du dara lu may règlement de compte fayantoo ci wàllu politique la si du quotidien na ko ak lu mu ci mënti doon daal faa lay xamal leen Moustapha Diop moom fekki ji na Sophie Gladima ca kaso ga donte bokkuñ kaso yi leen tëj le quotidien yéen a kaay na bàyyeekoo ci leer daanu ci lëndëm moo dal Moustapha Diop nekkoon ministre bu am doole ci jamonoy Macky Sall Moustapha Diop gaa yi dar la tey ñu mujj laa tëj ca kaso ga laas yéen a kaay na ko hée te ay mbiram sax jeex a gudde xam nga lii fañ koo tëj kaso ci mbiru xaalis jënd masque ci corona bi waaye coow li dox digganteem ak tabaski ngom su ko fekkee ca biir kaso ga fay ragal mu gën a garaaw de léegi si ko yéen a kaay ne Moustapha Diop fañ koo yóbbu ca kaso ga tëj ko ànd ak na sax caution nature moom lañ joxe commission ba xattekat dana leen déedéet chèque lañ soxla vox populi ne kon daal Moustapha Diop mooy ñaareelu ministre Macky Sall buñ jàpp tëj kaso ginnaaw Sophie Gladima ndax foofu lay yem wala boog fa ñoo nar a jàppat yeneen ministre Macky Sall tëj kaso ginnaaw buñ caxat-caxate jalgati xalalu askan wi li ci kanam rawul ay gët ndax am na yeneen ministre Macky Sall yu war a wuy ji yoon leer leneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy na ëtt attekaay bi ñuy wax cour suprême fa neenal décret bi Macky Sall jëloon ci fal ay nit ca Sénat vox populi moo ñu ko xamal maître Tine ak Ndiaga Sylla fa ñoo rafetlu dogal boobu cour suprême jël ne lii nag ndam lu rëy la ci suñ démocratie waa cour suprême yi fa ñoo sàkku ci kilifa yu bees yi Diomaye ak Sonko ak ñoom seen ñu gaaw jëfee ci lu amul benn xaar nag arrêt boo xam ne fay tax ñu taxawal Sénat boo xam ne fa légal jaar yoon ba pare moom boppam Amadou Ba bu Pastef fay leeral ca biir yéene kaay ba naka la Ousmane Sonko def ba sowee élection njiiti réew yi weesu turbine yéene kaay mel ni ko naa man de faa leen di xamal leen gis nga dogal bi cour suprême jël nii fa mu nar a mujj mooy gars yi fa ñoo nar a taxawal seeni yéene kaay bi fa fàttali tamit ne waa cour suprême yi nga xam ne tey ñoo neenal décret Macky Sall boobu noonu faloon waa Sénat yi ñoom ci seen bopp ñoo installé woon membre Sénat yi tey ñu joxe ndogal ci ñu tas leen mu ngoog nag fii rek la bët xem de leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa dem seeti ji kër ga nga xam ne fa la ñuy génnee gazu Sénégal bi ak Mauritanie muy plateforme GTA Vox Populi ne bi muy dem nag fa ànd ak naataangoom njiiti réew bu Mauritanie Gazouani waaye la mu fa yëkkati ci ay kàddu moom njiiti réew mi Diomaye Faye mooy fa bëgg fi mu toll ni ñu jublu ci nu mu gën a gaayee fexe ba gaz boobu ñuy génnee foofu ñu fexe sénégalais yi di ko jëfandikoo ci seen kër yi ndax gaz bi fa war a nekk jumtuwaay boo xam ne fa ñoo war a suqali réew mi askan wi yëg ko waaye jël ab gaz di ko jaay bitim réew rek déedéet fañ cee war a am gaz askan wi di ci togg fa war a tax sax ñu war a mën a am souveraineté ci wàllu courant ak yi ni mel énergie Le Soleil yéen a kaay dëggal ko ne gaz bi nga xam ne daal ñu ngi koy génnee muy gaz naturel pàcc bu njëkk bi ca GTA
20 ba 25% fañ koy jëmale ci askan wi ñu jëfandikoo ko ci kër yi yor yéen kaay ne Sénégal ka yoonu mu xaw mooy fa bëgg am souveraineté ci wàllu énergie maanaam fexe daal ba mbiru courant yi ni mel dootuñ wéeruuti ci kenn ñu xam ci lu doy sëkk te loolu lu baax la laneen lu baax te kilifay réew mi fas yéene koo jóg taxaw ci temm mooy wàllu caxatee marché public yi BTP bi enquête yéen kaay nee na fi mu toll c'est fini de intaha laneen la finee gud intaha gud tamit mooy coowal chèque yañ sàccoon ca trésor public ña nga xam ne fañ caa jot a jëfandikoo lépp mu nga ca biir libération yéen kaay bi di Vox Populi fa ñoo xamal ne waa APR yi tey lañ gën a dëggu ca lañ waxoon mooy ne duñ bokk ci dialogue politique bi deltuwuñ ci ginnaaw de fañ caa boole sax andi ay firnde ci li tax duñu bokk ca dialogue ba yaw seetal fa ñoo wax ne liñ jàpp ne moo nar a am ca dialogue ba mooy premier ministre boo xam ne fa ñoo nar a yokk dooleem daal xam doole ju bëri ci kaw institution yi te moom askan wi faluñ ko fañ koo nomee rek loolu benn la beneen bi ci topp fa ñoo wax ne ñii di ñu oo pour ñu dem waxtaan ak ñoom fa ñoo tuumal suñ président parti muy président Macky Sall ne fa def li ñuy wax haute trahison ba pare tuumal njabootam gi ci wàllu politique muy waa APR yi wàllu këpp kees ñu ne déete waayeti responsable APR yi ñu ngi leen di jàpp di tëj kaso waaye léegi ñun danañ dem toog di waxtaan ak ñii fa ñoo bañ ba lànkalaax tëdd ca naaj wa info yéen kaay ne APR kay fañ ngànkoon yabli wuñ ko de nee nañ duñ bokk ca dialogue ba donte nag société civile bi dox na ci ay tànk ngir ñu bokk waaye mujjuta sotti l'évidence yéen kaay ne Malaw Sow nekkoon fi député APR ci fàttali mooy député bi waxoon ci assemblée nationale ne bépp loi bu Macky andi faa koy wote te mu dëkk Nioro Kaolack fa mel ni fa wax ne da APR mën nañoo bokk ca dialogue ba de bu mu bett kenn nag li bett nit ñu bëri mooy wàllu tricher tappale bu am ci examen bac blanc 2025 bii ca lycée Blaise Diagne ak Delafosse l'observateur moo ñu ko xamal tax na IABA fa caa dugal loxom ngir yëf yi leer ñu xam yëf yi nan la def ba tasaaroo ña ngi cay tudd nag kuy liggéey ca mairie bu Ndakaaru leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne fédération Sénégal bi yor wàllu football bi fa ñoo xam bor bu bëri lu ëpp $1 milliard ak 700 millions seen partenaires yi léegi su ko yéen a kaay ne xamaat nañ tamit boru bu ëpp $1 milliard seen assemblée générale baak yëfee nam demee lañ ca neenal ak lépp ca biir yéen a kaay ba yéen a kaay fa caa yokk ne jëwriñ ju ñu dénk wàllu tàggat yaram tamit moom it xam na boru bu ëpp 800 millions yor yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne waa kër docteur seen syndicat bi ñuy wax SUTSAS xajjumay tey jii xajjuma ju ñul kukk lañ ci bëgg a xamal ñax toog wane seen naqar daal moom lañ bëgg a xamal tey ndax seen naataango bi nga xam ne ay sàcc fañ koo rey ca Arafat muy ICP ba ginnaaw bu ñëwee ngir sàcc xaram ya fa ñoo bëgg na kilifa yi yokku kaaraange docteur yi faj askan wi l'observateur moom fa xëy di ñu xamal histoire bu garaaw benn waay boo xam ne caroleur la Ousseynou Diouf la tudd fa faatu lakk ba xëm ci ak lakk goo xam ne fa teey xel ndax bi lakk gi am fa fekk moom Ousseynou fa ñoo jël ceen takk ko ci tànkam yi ak ca lal ba mënta daw génn ndax moom fañ ko jàppee ne xel ma fa manqué maanaam fa dof xam nga ne loolu fa garaaw laneen lu garaaw lu xamoon Sénégal muy ñeenti taalibe yooyu nga xam ne fa ñoo faatoon ñàkk seen bakkan ca ab daara ju nekk ca Canaba Vox Populi nee na yoon atte na ka leen doon jàngal alxuraan sëriñ daara ba fañ koo daan 3 weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd keneen ku nar a tëdd kaso nag mooy benn sëriñ ak benn commerçant boo xam ne fañ leen a jàpp ñu doon trafiqué faux billet xaalis bu bon point acti yéen a kaay moo ñu ko xamal waa ma ne xab sëriñ dëgg du trafiqué faux billet du def lu bon xanaa kay fa ngeen di wax ne moom fa doon mbubu woone yooyu yaay xab sëriñ la moo koy lii moo fi rusé woon ci ay xibaaral Fayda FM juróom-ñeent fukk yi toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci Alaaji Libaas Mbay ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla muy borom jàmm ku mu mooy jàmm nga am jàmm yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm mbokki cant ak ngërëm ñaan na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM juma mubarak jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.